Bete épisode 18 salaamaaleykum ñu ngi lay dalal jàmm ak seen bi ci 3STV ñu ngi lay wax bu nekkee abonné ko abonné bës cloche notification bi loolu dina waral bépp vidéo bu ñu dugal nga bokk ci ñu koy njëkk a jot ñu ngi lay demande nga aimé vidéo bi. Très bonne nouvelle pour Nogay mais balaa ñu waxtu lool ci sëy bi nga xam ne moo naroon dox ci diggante Oumy Mbaye ak Papa Seck sëy boobu jàpp nañ ne heure yi yembagul amagul ndax kii di Amy Mbaye yaakaar naa ne wax ji mu doon wax Papa Seck ak Oumy Mbaye dugg na seen nopp yi kii di Oumy Mbaye nag gis nañ mu jël benn décision boo xam ne dafa mel ni moom prêt-out pour sëy ak Papa Seck ndax gis nañ kii di Basine daal di fa dem mais buñ demee Oumy Mbaye daal di ko humilier ba mu wàcc ba sero nag ndax Oumy Mbaye Basine daal dina ko xamal ne ko yow da nga war a ñëw nekk deuxième dame xam nga daagu ci kër gi def say ceeb say ataaya say ji say njar yooyu noonu Oumy Mbaye ne ko yéen da ngeen def seen soo pare Papa Seck takk na jabar pare lan lay doyee beneen jabar Basine nag daal di ko feel na ko Papa Seck nag am na droit takk ba kat kon yow am nga droit nekk deuxième femme kon kii di Oumy Mbaye daal di rusloo Basine ndax wax na ba pare moom mu jóg romb ko fa wéy mu mel ni Basine lu mu bëgg nag man gëwma ne dina ko gaaw am ndem dina ko am sax ndax moom bu sañoon Oumy Mbaye daal di daagu ci kër ga mu mën di defante ak kii di Sasa mais gëwma ne Oumy Mbaye dina ko may lool ndax Oumy Mbaye mi ma gis préwul sax pour sëy ak Papa Seck. Enfin ndax jàmm dellu ci diggante ki nga xam ne moo nekk Amina ak Amadou Sow mii nag moom gannaaw bi nga xamee demen na ba nga xam ne moom xamatum jëm tey wëlbatiku na dellu si ci ki nga xam ne moo nekk soxnaam si di Amina daal di ko jéggalu nangu bépp erreur boo xam ne def na ko digganteem ak Amina daal di ko jéggalu kon mu mel ni acte bu noble la def ñëw wàccee boppam waxtaan ak soxnaam en tout cas lu ñu rafetlu la ndax couple bu nekk dana am jafe-jafe waaye ki nga xam ne moom moo def erreur rek bu nangoo ne moom moo def erreur rek ànd bi dina daal di neex bañ nañ ko ba ne bañ ak làmme ñoo dëkk des fois dañuy laale gis nañ ab changement bu rëy am ci diggante ki nga xam ne moo nekk Nogay ak alkaali mu ndaw jàpp nañ ne sëy bi kon sëy bu nar a am la te jàpp nañ ne tamit sëy bu nar a neex la ndax gis nañ kii di nga xam ne moo nekk Fatma Thiam daal di jënd glace gu bëree bëri mais Fatma Thiam xam naa ne ma xujataal moom jommi na ci Fatma Thiam mais ni nga jommee ci Fatma Thiam man mii noonu laa jommee ci Fatma Thiam te xam naa ne ki may seetaan nii di ma déglu tamit noonu la jommee ci Fatma Thiam en tout cas Fatma Thiam moom mën na A mën na B mais Nogay nag franchement parle mere naa la quoi parce que ni nga humilier Dame man neexuma dara ki nga xam ne moo nekk Dame ñëw na ba soroon suk toog xool Dame ak toog bi mu toog rek ak kilifa gu toll ni Dame ñëw toog di wax ak yow ci njëkk ak teraanga du rëcc erreur di rëcc li nga xam ne waxoon na ko erreur yi nga xam ne def na ko yëpp mu rëcc ko nga bañ ko jégal te pourtant yow bi nga jaaxlee ndax bi sa maam ne sëy bi dina am ki nga xam ne moo nekk sa yaay bañ sëy bi si Dame nga dem Dame jox la solution tey waroon Dame nu mu déedee tamit nag waroon ko mën a jégal Nogay coow lu fayagul kay mooy coowal Khoudia Thiam mi ak Père Ndiaga ndax kii di Daba Thiam conseil yi nga xam ne jox na ko yaay ji en tout cas daal doy na waar ndax conseil yi nga koy jox nii buubal sa wëli si yow daal bagage yi nga fi jot a am roñ ko ba mu jeex nga daal di dem ci kër gi nga xam ne moom moo nekk kër gi maam ko dëgg bu ko fa defee nga daal di fa dëkk yow it bu boobaa saa buñ xëyee di la gis ndax nga mën a génn si sa pukus bii niin buñ ne la benn nga leen fukk mu nekk conseil yi nga xam ne kii di Daba Thiam jox na ko ki nga xam ne moom moo nekk mère Khoudia di yaayam mère Khoudia nag dafa mel ni ci lii la bëgg a jàppandiku ba dëkki foofu noonu mais kii di Mambu Góor est-ce que dina nangu loolu parce que séparation bi nga xam ne am na ci diggante ñaari kër yi Père Ndiaga moom coow la ciy bañ est-ce que tey kii di mère Khoudia bu jógee carrément pour dem foofu noonu ndax du indiwaat coow li Maam Ndiaga doon bañ en tout cas daal lii bu bu rëy la noro indi Dieynaba Tall nag noor naa diste enul parce que lii mu bëgg a jël def ko problème lii du problème bu toll noonu Amy Mbaye nag wax na ko dëgg ndax kii di Ibou tey bu demee ba gis la topp la ba bëgganteeg yow balay takk tey bay sëy ak yow loolu yàgg na la wax na parce que da nga niroo ak Aram kon nga ñëw ba fii Aram warut nekk Ibou di la wax Aram loolu daf Ibou di la wax Aram boo toggee mun a Aram boo jógee mun a Aram loolu waru la def problème waaye gis nañ ne tamit bi mu xuusee ba ci biir moom problème bi dëggantaan ci ki nga xam ne mooy nekk mère Issa Ndiaye la moom moo ko def problème waaye Amy Mbaye bi mu daal di dalee ci photo bi nee na ko dëggantaan bu nekkee kii lañ lay jaawale doom day nag lii niroo ngeen trop ndax man jàpp naa ne sax kii yow la waaye lii waru nekk problème boo xam ne nor nga ko def problème kii di Dieynaba Tall nag bu ma doon moom wala bu ma ko doon conseil lii waru ko def problème
ndax lii sax dafa war a tax mu gën a góorgóorlu parce que tey Ibou bu demee ba koy bëgg ba koy takk ngir jëmmi Aram la kon Aram mi ñu koy xoolee noonu dont la nekk fi mais moom war na def góorgóorlu mu war na def différence am bañ fàtte ki nga xam ne moom moo nekk Aram wala boog ba Ibrahima fàtte ki nga xam ne moom moo nekk Aram dont la du yomb nag waaye dafa war a góorgóorlu waaw parce que coow li damagut fenn moom mu bëgg a def li nga xam ne moom moo nekk daw te kii di Issa Ndiaye nag bu gisee ne Dieynaba Tall lii moo nekk point faible am dina ko daal di sonal lool kàddu yooyu la ko Amy Mbaye wax en tout cas kàddu yu mu war a bàyyi xel la. oh mais Amy Mbaye nag neexu ba neexut mais jooloo nga tey ñu bëri man mii sama xolaan série bi daanaka toxal na ak li nga xam ne moo nekk rongañ ndax Amy Mbaye tey dafa jooloo ñu bëri laal point bu sensible diggante ki nga xam ne moom moo nekk moom ak jëkkër ji daal di toog ndeysaan en tout cas képp koo xam ne yaa ngi sa néegu say ñu ngi lay ñaan yàlla mu defal lu gën bu nekkee doom moo gën ci yow yal na ko yàlla defal waaye bu nekkee doom gënu ci yow tamit ñaanuñ la ko yàlla ndax am na ñoo xam ne ñu ngi ngéeju am doom keroog bi ñuy am doom dañ ko ute fekkee wuñ ko am na ñoo xam ne ñu ngi ngéeju am doom ñi am doom seen doom màgg nekk solaar nekk sàcc nekk jaaykatu yeneen leneen am na ñoo xam ne tey ñu ngi ne ngéej gis doom mais yàlla dogalu ko si ñoom ñu ngi def bépp sacrifice pour am doom mais yàlla dogalu ko si ñoom kon doom mbiru yàlla la sëy doom bénéfice la ci maanaam sëy buñ koy wax doom taxul ñu wax sëy waaye doom bu ci amee loolu bénéfice la ci sëy kon loolu ñun ñëpp war nañ ko xamee noonu affaire bi dont la métti na lool say nga nekk ak say nawle ñuy ëmb di am doom ci kër gi yow nga nekk ci kër gi moo la am doom métti na lool mais képp koo xam ne daal yaa ngi sa néegu sëy ñu ngi lay ñaanal yàlla bu nekkee doom moo gën ci yow yan yàlla jox la ko waaw yan yàlla jox la ko ñu bañ di gëm rek ne far force booy sëy da nga war a am doom force gore yi nag ñu bëri ñoom ñoo koy def parce que ñoom ñooy ne ci kër yi di buntu xaral ñi war a sëy di leen wax ay bi nga fi ñëwee ba léegi mënoo fi taxawal bant mënoo fi jur doom ëmb tuur sax mënoo ko am yooyu yëpp gaa yi ñu ngi koy daj ci néegu sëy métti na lool mais en tout cas daal mooy muñ rek muñ ndax inna allaha ma saabirina yàlla moom bi muy wax waxul maa ngi ànd ak ñeneen waxul maa ngi ànd ak ñiy tëb di dal ñu lu wax ne maa ngi ànd ak ñoom mooy yàlla daal mu ngi ànd ak woy muñi kon daal ñu ngi leen dénk muñ yéen ñi nga xam ne bëgg ngeen am doom te amagu leen métti na lool mais na ngeen muñ waaw fii lu yàlla neen la te borom karaw gu ñuul ñàkkul dara te dund ko sotteegul lu ne xaj na ci en tout cas daal maa ngi leen di wax ngeen mayal ma Amy Mbaye mii ay cœur yu blanc ci commentaire ay cœur yu blanc may leen ma ko Amy Mbaye waaye wax dëgg fa yàlla mérité na ko quoi mérité na loolu vidéo bi moom xam naa ne fii lañ koy tëjee sama gars yi ba beneen yoon